ñaareel bi allazina yastaruuna bi ahdillahi wa aymanihim samanan xalilan. ñaareel bi nga xam ni yàlla da lay jëppi ba du la xool du wax ak yow yowmal xiyaam mooy ki nga xam ni dafa fasanteeg yàlla kóllëre ba pare fecci ko te la tax mu fecci ko lu ñàkk fayda. man du ma wax xaalis du ma wax jigéen mais adduna jarul fecci sa kóllëre sa digganteeg sa borom. billahi wallahi wa taala adduna bi dara jaru fi sa digganteeg sa borom xëy fajar yaa ngi fasanteeg yàlla kóllëre ci suba daan ko yàlla yow la allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ba mu jeex nga naan ko yàlla yow la kese yàlla du keneen man ak yow kese la. mais sooy génn sa kër balaa tisbaar nga fecc kóllëre naan ko iyyaaka na'budu yàlla yow kese la wa iyyaaka nasta'iin yàlla yow kese la. balaa tisbaar diggante suba ak tisbaar nga fecc kóllëre bi bëgg jàppaat nag tisbaar naan ko yàlla yow la de. diggante tisbaar ak tàkkusaan nga fecciwaat ko tàkkusaan ak timis nga fecciwaat timis ak géewe nga fecciwaat ba pare nga am fit di tëdd di nelaw nag. huwa allazi yatawaffaakum bil layl. yàlla nee na ku nelaw yeewu man la neex. ki fecc kóllëreem digganteem ak boroomam. yàlla nee na bés penc du ma la xool du ma wax ak yow. ki fecc kóllëre digganteem ak boroomam laa wax. yàlla nee na bés penc du ma la xool. sama nijaay Cerno Laay yàlla nee na du maa ngi waxtaane ñi nga xam ne bés penc yàlla daf leen di jéppi ba du wax ak ñoom te du leen xool dara jaru ko xaw ma ko. ma lim ci ki nga xam ne lu yàlla def ci alxuraan mu nëbb ko. lim ci ki nga xam ne dafa fasanteeg yàlla kóllëre naan laa ilaha illallah amul benn buur bu dul yàlla soo génnee def keneen buur allahu akbar di wax kawe waaru yàlla soo génnee kaweel keneen. ñetteel bi mooy waatkat bi dina ñëwaat ci waxtaan bi waaye suy ñëwaat dama koy tëb ngir bañ répétition. waatkat bi ngeen baal ma waatkat bi koo xam ne lu mu séq ak yow day waat ci yàlla te moom xam na ni li muy waat du dëgg te la tax muy waat lu ñàkk fayda la. nga dem maquette ba jënd portable buy jël 10 000 dem defar ko ne sëñ Jibi damay jaay téléphone bi sëñ Jibi ne ko ñaata rek mu commencé wax billahi wallahi taala yi xoolal 20 000 laa ko jëndee xool am na sax ku ma ci fay 50 000 billahi wallahi taala yi xoolal 100 000 laa la koy joxee xool de waat Jibi Thiaw waat bi nga waat ci yàlla tax mu gëm la jënd ko yàlla nee na yow miy def loolu bés pénc du ma la xool du ma wax ak yow nga dawal sa oto di ñibbi si jaar ci jaaykatu mango bi ñun dañu bëgg mango lool moom xam na ne mangoom bii da ko gaase mais comme que oto nga yor te da ngay dem te doo ko gisaat mu waatal la ci yàlla ni gaase wuñ Mali la koy jëli ndax lan 3000 francs samanan xalilan nga jàkkaarloo xale gu jigéen bi ngeen baal ma da nga ko xemmeem da nga ko bëgg fowe mais nga jàkkaarloo ak moom naan ko billaahi wallaahi taala yi dama la bëgg te mu leer na ne da nga ko bëgg fowe mën naa ci fanaan waaye sànq kenn du bàyyi laay alayhi salaam sànq dama leen wax ni coow li ci alxuraan ñu koy nëbb ko gëbin émission télé yi kii ne lii dagan na kële daganul yow nga am problème ku fi am problème yaa ko yóbboo sa bopp ndax soo digloo waxtaanu sang bi daf la teel a libéré bàyyi laay nee na alayhi salaam